asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag dee leen like c'est très important. tàmbale que li nga ne mooy jonte yu 16e de finale bu Europa League bi ci noonee Marseille bi nga xam ne voilà moo njëkkoon mën a score grâce à Aubameyang ginnaaw biu Gabonais boobee léegi kat mooy ko meilleur buteur ci ñi ngam ñoo dàq dugal ci taarix Europa League avec 30 réalisations ci ginnaaw gi voilà nag club bi nga xam ne moom lañ doon jàmbaar lool di Shakhtar Donetsk ñoom kat dañuy égaliser et que jàppale Iliman Ndiaye moo dugal deuxième biu Marseille espéro ko loolee dina doon déclic pour la suite de sa compétition ndax moom mi ngi ci jafe-jafe ak club bu Marseille boobee waaye nag à toute fin de rencontre la Marseille kat lañu encaissé loolee mooy tax ñu tembo 2 buts partout. Mauro Icardi moom kat mi ngi gën a wane boppam sa laay ak clubam benn mooy Galatasaray face à Spartak Prague ñoom kat ñooy daan 3 buts à 2 et que jàpp leen ci 3 buts yooyee jàpp leen 2 passes décisives plus benn but kon balaa nag mi ngi réaliser benn section bu exceptionnel. ginnaaw gi ba ñu jëlee li nga xam ne mooy kan bi kon joueur yu ivoirien kat seeni club respectif dalal nañ leen comme ni mu waree ki nga xam ne mooy Sebastian Haller voilà foofee ca Dortmund nag voilà dalal nañ ko. ci Monaco même chose ndax ki nga xam ne mooy Mohamed Camara le Malien ak Krépin Diatta l'international sénégalais bi ak seen ay coéquipiers dalal nañ bu baax ndokkale ki nga xam ne mooy Wilfried Zingo ginnaaw gi ba mu delloo foofee ca France club Monégasque. ginnaaw gi moomee di Zingo ñu àddu ci ki nga xam ne mooy Roger Milla moom kat voilà rafetluwul kat doxinu capitaine ivoirien benn mooy Max Gradel bim dafa rendu hommage ndokkale bu baax waa Maroc mu jël seen ab drapeau di ko wëralee stade bi mu nekkat mi ngi ñaawlu bu baax a baax kat ni nga xam ne moom lañ doxale ñu jël drapeau Maroc yéegal ko ci podium bi nga xam ne Côte d'Ivoire ñoo gàddu raay bi ci li nga xam ne mooy cérémonie remise trophée bi mooy que bañ leen doon jébbal la nga xam ne mooy raaya bi ndax jàpp na ne kat Maroc taxul benn yoon Côte d'Ivoire gagné li nga xam ne mooy kan bi ndax kat bu fekkee Côte d'Ivoire dafa qualifié c'est grâce au règlement du meilleur troisième ba tax na kat moom mi ngi ñaawlu bu baax a baax ivoirien nañ doxalee di ndokkale waa Maroc ak seen ab drapeau ñu bàyyi ka nga xam ne mooy Roger Milla do ci Kylian Mbappé kon xibaar bi léegi fës na moom mi nga xam ne mooy Mbappé voilà déy na wala boog wax na ki nga xam ne mooy al xale yi fii nekkat saison bi bu jeexee dina bawoo foofee ca Paris Saint-Germain et que nag grand favori pour dalal kat doomu français boobee le champion du monde ci atum 2018 du keneen ku dul waa Real de Madrid mu ngi soxandikoo ci Fabrizio Romano RMC wala boog Fabrice Houskine ñoom ñëpp kat voilà booloo nañ ne kat Mbappé voilà direction Espagne lay utali foofee ci Real de Madrid et que nag voilà nag page bi nga xam ne dafay tourner avec le club de la capitale doonatu lay rumeur ndax kan Mbappé ma fay commencé doxal mooy que atum 2017 ci noonee kat voilà def na palmarès bu riche ndax champion de France 2018 2019 2020 2022 de même que 2023 vainqueur de la coupe de France gàddu na ko atum 2018 2020 ak 2021 et que coupe de la ligue aussi gàddu na ko benn yoon ci atum 2018 et que vainqueur du trophée des champions 2019 2020 2023 et que finaliste ci ligue mooy ligue des champions mooy que période Covid atum 2020 ba leen bayana di leen làpp et que meilleur buteur championnat France nag voilà doon na ko ñeenti yoon 2019 2020 2021 2022 ak at bi nga xam ne mooy saison bi jeexagul mooy atum 2023 waaye li nga xam ne moom manqué ci carrière am lu na leen dul Champions League et que espéro ko boo demee foofa ci Real de Madrid la nga xam ne moom la doon séntu voilà dana ko fa am et que contrat bu Luka Modric leerul wala boog wóorul dinañ ko xaatimalaat mu wéy avec les merengues ndax xam ngeen ne kenn mooy Carlo Ancelotti lu ci bëri ci banc bi la koy teg di dugal boy yi loolee mooy politique gu merengue yi et que jàpp leen ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi moom benn mooy Neymar naam delluwaat na ci entraînement yi clubam boobee di Al Hilal ginnaaw gi gaañu bu yàgg bi ko tëraloon moom nag nee na jot naa waxtaan ak kii nga xam ne mooy Lionel Messi wax na que nag voilà nag bés dina ñëw kan mu dem doxal foofee ci États-Unis club bi nga xam ne mooy Inter de Miami club boobee di Inter de Miami Luis Suarez fa lay doxal
moom nag buñ soxandikoo ci ay kàddu mu ne nag bi mooy doon dernier clubam kat laata muy aj ay goraasa mooy que mu jël sa retraite et que ñi ngi fësal li nga mooy classement FIFA bi ci noonee kat Maroc def na benn jéego mu jógee ci 13e toog bi dem léegi ci 12e au niveau mondial toujours mooy premier en Afrique. Sénégal de benn bond en avant bu am solo jóge ci 20e léegi mi ngi ci 17e toog bi voilà nag gulet ñu gis que suñu taarix ndax kat pour rappel ci kan bi am nañ 3 victoires yi nga xam ne voilà nag avec la manière jàppaleen doole mooy tax kat voilà ndam yooyee naam toog nañ ci 8e de finale yi waaye aussi ñu ngi ci 17e toog bi 2e en Afrique bu fekkee Nigeria moom mooy 3e en Afrique et que ñu ngi fësal ci këyit xibaar yi. kii nga xam ne mooy Thomas Tuchel ginnaaw gi la kat ba mu leen dóoree ak ay ndawam di waa Berne ñoom nga xam ne voilà amuñu benn tir cadre la ñu musul gis depuis 5 ans c'est le club bavarois moom nag dal na bu baax nag ci ay ndawam ginnaaw gi ba ñu delloo ca Versailles ya lim leen wax mu ne kat voilà tey li ngeen wane dara baaxu ci bu fekkee kat nii ngeen dara wéylee voilà nag nañ ko wax mu adapté wu ak seen niveau bi nga xam ne voilà. kenn xamee wul leen et que nag ñi ngi doon yàq lu ma nekkete mais kii nga xam ne moom mooy Sadio Mané ba mu nekkee ca Berne voilà le mal aimé voilà ñu poussé qu'à la sortie vraiment méchanceté bi nga xam ne voilà Sénégal yi bëri wala bokk ñi nga xam ne bëgg nañ football ndax xam nañ jikkoy Sadio Mané voilà mais woon nañ loolu la club ba voilà naam benn épisode bu fi jàll la waaye du ñuy fàtte mukk moom jàppante nag ku ci mën ne Leroy Sané ñu yàq ko la mal ne xamee nee nañ kat problème bi Mané la woon voilà et que saison bi gis nañ actuellement lu ñuy dund ndax Bayern kat mën naa ne voilà ils ont des joueurs gâtés comme ni koy waxee ku ci mën ne Leroy Sané Kimmich Goretzka Gnabry voilà nag ku ci mën ne Gnabry dafa amee gaañu waaye ñam limkat actuellement wanewuñu fa lu mucc ayib et que jàpp leen kon Sadio Mané vraiment avait raison sur son sujet de même que ka nga xam ne mooy Bakary Cissé aussi yëkkati na kàddu yu ni mel Allemagne kat salaire bi nga xam ne Sadio Mané moom la doon fayeku moo leen jommal ba tax na kat def nañ la tout pour déstabiliser ko rien que kat mu indee xiiro wala boog jàppal bàyyi bu ko defee kat Sadio Mané ñu mën ko jaay et que voilà nag ñu ñaanal bu baax suñu gaynde gi ndax voilà nag mi ngi retrouver plaisir bi moom la nga xamee ci club bu saoudien boobu et que pour rappel ci kan bi naam toog nañ de waaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo dàq passe mooy que 3 passes décisives kon voilà benn légende la loolee kenn du ko dindi et que fédération sénégalaise de football ñoom kat confirmé nañ ne kat sanction bi am teg nañ ko Krépin Diatta dëggal nañ ko ndax kat ñi ngi fësal benn communiqué naam fësaloon nañ démb benn communiqué comme ni mu ko ñëwee ñuy weddi kat ñi nga xam ne ñoo jibal xibaar yooyu naan Krépin Diatta teg nañ ko ay daan voilà tey ñu xëyaat kat indi beneen version loolee dafay indi kat voilà nag benn jeexi jaaxa ci noonee kat voilà faaw ñu demee benn ligne directrice bu ko defee kat voilà kenn bañ a tomber dans la confusion ndax kat xibaar bi nga ko fësalee ñenn ñi ngi naan fédération démentir na ko loolee lañ fësaloon waaye tey ñu génne war xibaar naan Krépin Diatta sanction yi nga xam ne CAF teg na ko loolee voilà nag lu ñuy maintenir la ndax kat ñoom nee nañ kat xibaar yooyu ci internet bi nañ ko gisee kon kuréel boobee di CAF voilà jotu leen benn courriel bi nga xam ne mooy fësal ne Krépin Diatta daan nañ ko waaye nag voilà dañ cee jot tardivement waaye Krépin kat daan nañ ko kon dina fay 6 millions de francs CFA bi nga xam ne dina ko fay à partir bi nga xam ne sanction bi si la wàccee dans 60 jours kon voilà loolee la ñuy fay waa CAF et que jàpp leen Krépin daan nañ ko aussi 4 matchs yi nga xam ne day obligatoire du ko mën a joŋante kon voilà nag daan yooyee c'est confirmé kon ñu masaw suñ gaynde bu baax a baax nag kàddu yu mu jibaloon dafa naqari dégg dong de waaye voilà nag ñun de kat voilà am na suñu soutien nag kat arbitre banam doxalee contre voilà suñu joon contre Côte d'Ivoire penalty bi mu bàyyi sur Ismaïla Sarr loolee rey nañu ndax kat bu newoon 2-0 kenn waxatu ko kon gaa ñëwale foofu xibaar jee jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.